Mangay wax ci ben vidéo mo def mané dootuma clash dootuma clashanté ak ben rappeur xolal statistique yi nga tontu sa bop yeah parce que mën nañ clashanté suñ ci tollé je dirais ay 2 ans 3 ans ci ginaaw parce que peut-être mën nañ né ay boy lañu won mais légui nañ clashanté ci ay challenge nañ clashanté ci ay faits nañ clashanté ci ay réalisation moy preuve parce que fofu lañ toll mënatuñ nek chaque fois di wax rek après da day melni ñun dañuy nek ay comédien ci kanam ñiti quoi ñu ko défé fofu sino nak rap amna yo xamné mënu ci ñak ay jokkas affaire yu sew lool mu ci ñak wa mais parfois Sénégal nga ciokas ben ciokas bu ndaw nit dem gënël le clip dem défal le son am té parté da nga do fo rek parfois sa bu mak té parfois nekul sa yow mom nga doon waxal surtout parce que je veux pas défa texte bi mëno considérer ak ben man damay wax ñëpp lay waxal légui nak kenn nak moy ñëw jël affaire bi def ko momalé ko bopam parfois nak tamit mu yob ko fo xamanteni man égalé mako fofu d'accord mais ba légui rap lo quoi machallah